Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi nuyu naa leen ziar naa leen bu baax a baax a baax Habiba Baldé moo ñëwaatee tamit suñu waañ macha allah ñu fas yéene togg suñu beneen plat rek waaw suñu plat bi lañuy togg te macha allah di musalu ndawal dañuy musal suñu ndawal macha allah ñu accompagner ko ak sauce ak suñu salade bu mucc ay boobu waaw kay ñoo ko gisandoo suñu plat baa ngi noonu am frites am lépp macha allah léegi nag maa ngi dalal gan yëpp ci seen bi di dalalati ñi tàmm seen bi yëpp maa ngi leen di dalal di leen ñaan ngeen partager vidéo yi macha allah ba ñëpp jot ci léegi nañ dem suñu waañ daal di ànd togg suñu plat boobu léegi ñu ngi am suñu ndawal bi am suñu frite bi dañoo tey moom suñu frite bi dañ ko dagg ñu def ko ay rondel danga koy dagg mu nga xaw ko lelli mel ni ku koy lelli tuuti nga def ko rondel noonu am sa benn frite bu rafet bu neex moom tamit macha allah waaw léegi ñu am suñu bagage yaa ngi noonu ñu am courgette am navet ñu am suñu épice waaw curcuma poobar herbe de Provence ak xorom ñu am suñu ñetti poivron yooyu ñu dagg yëpp raxas ba mu set yëpp dagg ndax ñu mën a gagner temps léegi suñu kii baa ngi noonu macha allah laaj am laurier am benn feuille naana ñu am suñu suñu coriandre ñaari façon yi persil macha allah ñu am maïs doux am suñu olive waaw ñu am suñu olive macha allah am salade am concombre am tomate ko defee dañuy togg suñu plat mu jaar yoon macha allah nga xam ne dina neex te dina bari ay ferñeent incha allah dina léegi nag moo ngi noonu bagage yaa ngi ni ñu gisandoo léegi dañuy ñëw daal di dëbb suñu nokkos waaw tey nag dañuy jël mixeur bu ndaw bi mixeur bi dafa 2 en 1 la waaw am na bu magam moo nekk noonu bu ndaw baa ngi nii tey bu ndaw bi lay jël daal di dëbb sama nokkos incha allah bismillah léegi nañ def laaj bi noonu def suñu naana def muy noonu macha allah léegi dañ koy def ñu xool xam nga dafa ndaw dangay def ndànk ba nga mën a dëbb yëpp léegi ma ngi neen commencé nañ dëbb après ñu tegaat yi ca desoon léegi moo ngi noonu macha allah pare nañ dëbb nañ ko ba mu mokk rumbax macha allah ci mixeur bu ndaw bi waaw ndànk ngay def rek bañ a lakk sa mixeur ndànk rek ok léegi nañ jël kii boobu macha allah suñu soble baa ngi nii dañ ciy tibb tuuti daal di ko def ci ndawal li ko defee ñu mariner ko moo ngi noonu sànni nañ ci tuuti waaw léegi dañuy def xorom bismillah ñu def suñu herbe bi lañuy jël mooy curcuma ak cumin ak herbe de Provence poobar moom lañuy jël daal di mariner suñu ndawal bi macha allah léegi ñu def ci suñu nokkos bi ñu dëbb nokkos bi ñu dëbb moom lañuy sànni noonu dañ koy xaaj ci digg am lu ñu dese pour sauce bi beneen xaaj bi ñu def ko ci ndawal li fii mariner ko léegi dañuy mariner suñu ndawal léegi dañuy def tuuti vinaigre tuuti vinaigre ngay def boo amee limon tamit dangay def xaaju limon noonu léegi dañuy def tuuti vinaigre tuuti moutarde diwlin baa ngi nii léegi diwlin bi ngeen gis nii bii kese laa ciy bàyyi duma ci dolliwaat leneen duma ci dolliwaat beneen diwlin bii kese bii may mariner nii bii laa koy toggee ndax moom day am jus boppam day génne jus naturel am noonu ndawal boo ko saafee ci diwlin bu bari wala nga saasal sa diwlin ba mu saas nga daldi kii sa ndawal moom day delloo sa ndawal da koy wowloo koŋ ba pare ndawal bi day tuuti day dellu mën na lakk sax léegi na ñëw saaf suñu pomme de terre moom lañuy njëkkee bu ñu saafee pomme de terre bi ba pare ñu daldi wàññi gaz bi togg suñu sauce pomme de terre baa ngi noonu pare na frite bi macha allah doore na léegi dañuy teg pool def ci tuuti diwlin tuuti rek daldi togg suñu sauce teg ko à part incha allah après nag ñu kii
ñu en attendant xam nga mariner nañ suñu ndawal ba pare ñu ngi noonu tëj ko bàyyi ko mu def ay affaire am léegi suñu herbe yi ñu mariner ndawal bi herbe yooyu la ñuy jëlaat justement ñu toggaat suñu soos moom la ñuy def ci soos soble bi. waaw soos soble bi bu la neexee mën nga ko togg mu bari nga wàññi nga denc ndax lii mën na lu nekk mën na dem ci yaasa mën na dem ci leen lu nekk léegi lu ñu dagg noonu courgette lañ ci dagg ak navet boo amee carotte tamit mën nga ko dagg tey moom man sama carotte bi daa jeex te tayale naa génn dem jëndi carotte ak confinement bi ëpp na yan nañ ci jógee jàmm ak salaam macha allah. moo ngi noonu suñ soos baa ngi noonu léegi dañ koy bàyyi vapeur bi noonu gis nga soos bi jarul ngay tàngal diwlin ba mu saas nga doog ci def sa soble sinon moom day lakk sa soble tegal diwlin bi da nga def tegal pool bi da nga def tuuti diwlin sote sa soble nga bàyyi ko mu def ay affaire am vapeur kese mën na ñoral loolu soble naxariw la togg sinon moom diwlin bu tàng diwlin bu saas bi moom day lakk sa soble yëpp doo xam lii lan la loolu tamit est-ce que baax na sax ci santé ak diwlin bu saas ba mu ëpp tamit est-ce que baax na waaw kay nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax léegi suñu poivron yi ñu daggoon macha allah mu ngi noonu raxas nañ suñu maïs dañ koy dindi ci pot bi raxas ko moo suñu olive waaw moo nekk nii macha allah léegi xam nga yi ni poivron yi après dañ koy sotti suñu soos léegi suñu soos baa ngi nii gis nga vapeur bi muy rey soble si ndànk-ndànk gis nga diwlin bi bëriwul tuuti la rek léegi dañuy ñëw daal di sotti suñuy poivron nga xam ne moom tamit vapeur bi keese dangay wàññi sa gaz petit feu léegi suñu kii yaa ngi noonu sotti nañ ko macha allah couleur yi jëlal ma loolu macha allah soos bi day neex te day bëri ay ferñeent gis nga poivron yi nii dañoo bëri ay vitamine macha allah dañoo bëri ay vitamine bu rouge bi bu jaune bi macha allah bu vert bi yépp ci yem waaw xam naa ne moom nag dafa cher mais boo ko jëndee nga togg ko dangay am lu bëri macha allah léegi nañ ko tëj noonu moom instant bi daanaka pare nañ ci daanaka ci moom waaw gis nga léegi nag dellu si waat nen xool suñu soos bi gis nga soos bi pare na ndax ñor na instant bi macha allah def na ay affaire am lakkul deful dara ñor na xëm waaw kay mu ngi dégager benn odeur bu neex macha allah te couleur bi tamit rafet na diwlin bi bariwul mooy loolu léegi nañ jël suñu ndawal bu ñu mariné woon dañ kaa mariné woon ci casserole boo xam ne moom lañ koy toggee benn yoon xam ne doo fi nekk di changer waat ay cin léegi moom la ñuy jël daal di teg bàyyi ko mu def ay affaire am léegi mbokk yi gis nga ndawal baa ngi ni génne na jus bi moom dafa am jus naturel te diwlin bi ma ko mariné kese laa ko bàyyee noonu dañ koy bàyyi noonu mu ñor gis nga mu ngi noonu day dem ba jus bi jeex tak nga xam ne ndawal bi day ñor ba doore léegi gis nga suñu ndawal bi ñor na doore na dañ koy bàyyi fii ba ci kanam après ñu ñëw daal di yàq incha allahu rabbi waaye léegi mbokk yi suñu ndawal baa ngi nii ñor na doore na neex na macha allah dañ ko baaral ba mu ñor xum instant bi boo ko laaloon day tas ñor na te delluwul te bariwul diwlin décoré nañ ko suñu maïs suñu soble macha allah def tomate daggu tomate yi daal di ko rondel noonu mook soble yi ak maïs bi bu nekk daal ku nekk nooy décoré yaa xam pour mu rafet rek suñu pomme de terre baa ngi noonu tamit dañ ko rondel tey macha allah ñu compagnie yëpp mu nekk ay rondel daal waaw ndax décoration bi mën a rafet mucc ay macha allah moo ngi noonu ñoo ko gisandoo suñu ndawal baa ngi nii muus na ñor na doore na neex na bari na ay ferñeent te lakkul te delluwul deful dara pomme de terre baa ngi noonu frite bi léegi suñu salade baa ngi nii moom tamit dagg nañ concombre raxas nañ salade bi ak concombre ba mu set ak suñu olive ak suñu maïs doux macha allah ñu daal di ko teg noonu ak côté moom tamit léegi ñoo gisandoo lii macha allah kontaan naa bu baax ci yéen jërë ngeen jëf maa ngi yàkkal sama plat bi sama mbokk yëpp macha allah sama abonné yëpp macha allah ma limee rek damay juum waaw surtout kii madame Diagne
maa ngi koy yàkkal madame Diagne bu baax a baax kontaan naa bu baax ci madame Diagne macha allah waaw moom moo secteur la nekk groupe 20 la nekk maa ngi koy yàkkal plat bi kontaan naa ci moom maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax xoolal suñu soos bi macha allah moo ngi noonu kontaan naa bu baax maa ngi leen di souhaiter juma mubarak macha allah moo ngi noonu kontaan nañ bu baax a baax plat yu bari am nañ ko ci seen bi fii plat yu bari ñu ngi fi mën ngeen ko teewlu ay pizza ay shawarma ay